asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tey ñu ngi wéy rek wéy ñëw pour wéyal la nga xam ne mooy njàngale boobu ñu doon jàngale. waaye bala ñoo tàmbale rek ñu naan leen su fekkee abonné goo ci seen gi rek ngir nga jàppale ñu, ngir nga dimbale ñu, waaye ngir nga wane ni li ñuy def neex na la, ñu lay ñaan rek nga abonné te bës cloche de notification bi. tey ñu ngi wala wax ci wàllu tiim nag. li nga xam ne mooy tiim, ñun ñëwuñu fi pour jàngale ci nu ñu koy defee acte yi, waaye dañuy wax farata yi, wax sunna yi. waaw su fekkee nag mën naa am yeneen jotaay ñu ñëw jàngale luy tiim, waaye tiim lu yomb la. waaw darbatayni, wallaay ndeysaan, wala darbatayni. waaw waaw ñaar yi ngay dóor kaw suuf, yax na benn bi la ngay dóor fëgg, mel ni ku fëgg, ndax lépp luy gaañe mën a wadd nga dem ci la nga xam ne mooy sa xar kanam. waaw nga raay ko. ñaareel bi nga dooraat, waaye nag day dëkkaloo ak la nga xam ne mooy julli gi. waaw su ko defee nag foo dóoree maanaam pour kanam bi, ndaxte dañuy xalaat ñu gaañ la. beneen bi nga dóor ci suuf si. su fekkee ci suuf si ngay tiime, wala su fekkee ci xeer yooyu ñuy jóge ñuy jële géej gi, maanaam su fekkee yooyu ngay tiime, nga dóor ci. su ko defee nag nga dem ci loxo yi fépp ba mu mat fépp nag. waaw su ko defee loolu mooy tiim. waaw tiim nag am na 8 farata ngeen jàpp ko. bi ci njëkk mooy yéene farata tiim la. waaw yéene dama nee naa la ñëwoon naa la ci jotaay yi passé ci ne foo ñëw ci jaamu yàlla rek dafay doon farata. néew na lool ci baat, waaye lu am solo da ci jaamu yàlla bi, ndaxte buñ ko jiitalut rek mooy lépp yàqu. waaw su ko defee nag yéene farata la ci la nga xam ne mooy tiim. bu ko ñaareel mooy pàkk bu laab. waaw tiim bi nga koy defee fi nga koy defee, xam nga kenn du ñëw fi ñuy tuure ndox nga naan dañ faa tiim, déedéet, kon tiim nga du jàll. waaye li ñu lay recommandé mooy tiim fi foo xam ne fu laab la, bërëb bu laab, mooy pàkk bu laab. waaw soit mën na nekk ci suuf, soit mën na nekk ci xeer, soit ci ndox sax mën nañ faa tiim, wala ci nees mën nañ faa tiim, wala foo xam ne c'est argile mën nañ faa tiim. waaw nga jàpp ko bu baax. du ci suuf rek, du ci xeer kese, waaye ci ndoxit, waaye ci nees, waaye ci argile mën nañ faa tiim. su ko defee nag loolu mooy ñaareelu maanaam la nga xam ne mooy farata yi. bu ko ñetteel nag mooy gaaw waxoon nañ ne ko gaaw na nga gaaw, ndaxte li nga xam ne mooy tiim warul yi te danga kaa war a toftale, maanaam mu lëkkaloo ak julli ga. waaw nekku ne da ngay tiim di xaar julli, déedéet, da ngay tiim ak julli ak kàmbar. moo taxoon ñu lay wax ni tiim soo ko bëggee toftale wala duggal ko ci ji bi, da ngay xool li nga xam ne mooy yaa ngay liqaam ba pare ñu def ko ci waxtu boobu nga xam ne yàggut nga def ko. bu ko ñeenteel nag mooy teg sa ñaari loxo ci suuf ngir massa sa xar kanam. bi ko boobu laa wax farata la. waaw boobu farata la. waaw ngeen bàyyi ci xel, ngeen baal ma. waaw boobu farata la, teg sa ñaari loxo ci suuf ngir massa sa xar kanam, maanaam pour bu njëkk bi boobu farata la, nañu ko jàpp. waaw massa sa xar kanam ci boppam, xam nga teg sa ñaari loxo ci kaw suuf ngir massa sa xar kanam, boobu farata la, waaye massa sa xar kanam ci boppam farata la. boobu mooy ñu ko juróomeel, maanaam massa sa xar kanam farata la. boo ko juróom benneel mooy massa sa loxo jusqu'au poignet fii, nañ ko bàyyi xel.
bi ngay def bi nga toggoy def nii bi ngay def nii boobu farata la nañ cee bàyyi xel bi ko juróom ñaareel mooy balaa ngay tiim na nga nekk ba waxtu bi tàbbi na nga bàyyi ba waxtu bi tàbbi boobu farata la waaw balaa ngaa tiim da ngay bàyyi maanaam nga wax ba waxtu bi tàbbi nga xam ne doo tiim di xaar julli waaye da ngay tiim rek julli boobu farata la dañ ko bàyyi xel bi ko juróom ñeenteel bi ko juróom ñetteel laa bëgg a wax bu ko juróom ñetteel te mooy huitième bi li la tax di tiim dafay jokkaloo walla dafay taxaloo ak li tiim ak tiim yi waaw li la tax a tiim li la tax di tiim dafay jokkaloo walla dafay walla taxaloo taxaloo donc ak tiim yi voilà nañ ci bàyyi xel li la tax a tiim laa la wax exemple li la ci mën a jox mooy da ngay tiim rek ngay tiim rek daal di maanaam jóg kàbbar waaye doo tiim ba noppi di xaar waaw li la tax di tiim dafay jokkaloo ak tiim gi li la tax di tiim dafay jokkaloo rek ak tiim gi waaw waaye doo tiim ba pare maanaam di xaar li nga xam ne mooy julli su ko defee loolu mooy farata yi nga xam ne moom la tiim amee ñu ñëw ci sunna yi nag jàppal nombre bi su ko defee nga jàpp wu ne soo ko mënee waaye jomb lu ci am solo la waaw tiim mu ngi am 3 sunna waaw ñett laa wax ñett sunna waaw mooy toftale gi nga respecté ordre bi maanaam massa sa xar kanam ba noppi doog a massa sa ñaari loxo yi boobu xam nga yaa ngi koy toftale loolu respecté ordre boobu laa la bëgg a wax waaw ci sunna la boobu sunna la su ko defee bu ko ñaareel mooy teg sa ñaari loxo ci suuf ngir massa sa ñaari loxo bi ngay voilà xam nga wala waxee ni bi ngay teg sa ñaari loxo ci suuf ngir massa sa xar kanam boobu farata la woon waaye bi ngay teg sa ñaari loxo ci suuf ngir massa sa ñaari loxo boobu mooy doon sunna bi moo la deuxième fois mooy beneen ndaxte darbatay bi wala darbatay bi waaw massa sa poignet nag ba si kudd bi boobu laa ba nga wax sunna la mooy massa bi ngay massa fii ba fii gis nga bala nga kaa def li ngay def sunna la waaye bi nga koy def sunna la nañ ci bàyyi xel toftale gi def sa ñaari loxo ci suuf gi ngir massa sa ñaari loxo farata la boobu sunna la laa bëgg a wax massa sa poignet ba ci kudd bi sunna la ko defee ñett yooyu ñooy sunnay tiim ñett yooyu ñooy sunnay tiim waaye nag soo xoolee tiim dafay am ay étape yooyu nag mooy jël sa ñaari loxo teg ko ci kaw suuf soit suuf lay doon soit xeer lay doon soit mu doon ndox soit mu doon neige soit mu doon argile mooy lan mooy ban voilà nga def yéene gi loolu étape la première deuxièmement étape bi mooy nga teg maanaam mooy première fëgg bi ngay fëgg def acca demala ko ci xar kanam bi boobu étape la ci tiim yi mi ngay tegaat sa ñaari loxo maanaam ci kaw suuf si wala ci kaw xeer gi wala ci kaw ndox gi wala ci kaw neige bi ça dépend ci localité yi nga nekk wala ci kaw bann bi boobu étape la ci mooy ñetteelu étape bi ñeenteelu étape bi te mooy étape bi ko jeexal moom la jeexe mooy ñaareelu yoon bi ngay jël sa suuf fëgg bi ngay jël sa loxo teg ko ci kaw suuf fëgg voilà jël sa loxo yi di ko dawale fi nga xam ne mooy ci sa ñaari loxo yi mooy li ngay def nii lay ndeysaan su ko defee nag ñaari yoon ngay teg sa loxo ci kaw suuf loolu mooy étape yi waaye nag mu am lu ñu mat a bàyyi xel
mooy ni remarque yu am solo la ñuy def te nga war koo bàyyi xel mooy ku tiim te amuloo ngant bàkkaar la siy jële ku tiim te amuloo ngant bàkkaar nga siy jële waaye ki nga xam ne bu laalee ndox feebar kooku tiim mooy farata si moom dañ ciy bàyyi xel ku tiim amuloo ngant bàkkaar la siy jële waaye ki nga xam ni bu laalee ndox feebar kooku tiim mooy farata si moom bu dee nag boo jàppee moxtaar mais dina la raw da ngay tiim te gaaw julli fekkee rek temps bi ngay jël ci jàpp bi day tax muxtaar bi raw la demal tiim pour mën a julli ci wax ba benn tiim nag pour farata gune waaye doo tiim ba pare nga ne tiim gi tiimoon naa dëgg jër baar ga tàkkusaan ñëw nga bëgg julli waa ci tiim gi déedéet tiim ku ne ak farata waaw su ko defee nag loolu mooy aju ci wàllu tiim